héritage tout sénégambie ku ko nara organiser nak moy borom prix ak reconnaissance yu bari ki nga xamanteni jam rek moko taxa jog xalé bi ñu reconnaître mondialement ci lu bax ki nga xamanteni jam casamance ak avancement rewum donc ci lay dox l'enfant chéri de Zien Chor la top modèle a barkat bi ñu gën ko xam ci la dragon verte mom mi nga xamni moy sénégalaise bu ñëk jouer nollywood ci de coupe oncle samb ki nga xamanteni mo dimbalé sinistré ouragan katrina binta gujabi tournée bi nak nekul n'importe quelle tournée nak fateli askan wi li fi suñu mam yi bayyi won rek moko taxa juk programme bi nak ni lañ ko na retegalé bu ñaari fukki fan ak benn joté queen binta tass gujabi dina wacc ci tarmaku aéroport Ziguin Chor fasiyene tambali jatok dekk bi mu juddo bu ñaar fukki fan ak ñaar joté bu fa joggé nak ambassadrice de la paix bilé gambie le fasiyene dem def fa ñaari fan nak bokku nan ci ay jaar jaaram bu ñaari fukki fan ak juroom joté nak wa usuy téru ko nit ñi téro doomi bour bu fa joggé dem essaout fofé le tourné bi nara yam mu doora nak delu aéroport Ziguin Chor dalal ay gënam ñu nara joggé ci aduna wax gël kër ngir wajal diné royal yi mu nara amal ci hôtel Kabakel usuy Ziguin Chor lu ko dalé fukki fan ak juroom ben ba fukki fan ak juroom ñett ci wéru février bi ñu dëkkal lu nara doy waar bu ko kenn wuté.